daleen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Kabir TV xibaar yi dañ koy door fii ci réewuk Sénégal ñi daal di addu ci lépp lu ñeel wàllub jàng ak jàngale mi CUSEMS ak SAEMS nag ñoom décrété nañu ab journée morte niki talaata ji fépp ci biir réew mi bile grève sax ñu ngi koy amal ndaxte dafa bokk ci seen plan d'action ngir rek gouvernement bi mu daal di wegg bépp xaatim ba nga xamante ne jot nañ ko amal ak syndicat yooyu lee waaye tamit bokk na sax li ñuy sàkku moo di ne ñi daal di libéré jàngalekat yi ak élèves ya nga xamante ne jamono ji ñoo nga ca dungu siin te sax CUSEMS ak SAEMS jàpp ne rek nii du lenn lu dul détention arbitraire ndaxte ñoom lu ñu jàpp ne moo di ne jàngalekat yooyu le ak élèves yooyu le caabi da leen féete ginnaaw ndaxte du lenn lu dul yëfu jaay doole ba nga xamante ne nguuru Sénégal teg na ko ci ndoddu ñooñu nañu daal di addu bi yoon ci procès ba nga xamante ne doxoon na diggante nguurug Sénégal ak l'opposant bi di Ousmane Sonko ca cour CEDEAO gannaaw état bu Sénégal ba mu sàkkuwee rek ngir ñi daal di repousser waat boobu le procès waaye nag mu jëwtu am ndam ndaxte juge ba ak avocat yu Ousmane Sonko dañoo lànk ba mujjantal ba sax procès boobule mujj nañ ko amal délibéré bi nag ñu ngi koy xaarandi niki fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bi ñu nekk. ca Mali nu mu néew lu tolloo ko fukki doomu aadama jot na ñàkk seen bakkan ñenn ñi sax di ay tout tànk ci ay frappe drone l'armée foofee ca Kidal waaye tamit lu tolloo ko ñaar fukk doomu aadama jëlee nañ ci ay gaañu bilan bi nag amaana dana ëpp lim yi nga xamante ne jot nañ ci addu ca Kidal nag foofe nag fitna day dox diggante groupe rebelle yi ak l'armée malienne ci fàttali sax dalluwaay MINUSMA ay rebelle CSP jot nañ fa àgg lil mel ba mu amee sax def na benn ayubés gannaaw départ dernier casque bleu yi te daluwaay boobule sax l'armée malienne dafa fas yéene teg loxoom foofule ñi daal di addu ci fitna ba nga xamante ne moom moo dox diggante Israël ak Hamas mbootaay xeeti nag nee na lu ëpp tuuru ba tax na sax mi ngi sàkku rek ngir ñi daal di amal ab cessez-le-feu humanitaire ci nu mu gën a gaaw foofee ca Gaza fayantu ba nga xamante ne sax moom la Israël di amal ak it ay tir yi nga xamante ne mi ngi koy amal ca Gaza tax na ba lu tolloo ko 88 doomu aadama ya nga xamante ne dañuy liggéey ca mbootaay xeeti daal di ñàkk seeni bakkan li mel nag kuréel bi mosu ko dund ci ab taarixam. ca États-Unis Donald Trump nag mi ngi wëy di jàppale boppam ci procès ba nga xamante ne sax moom moo ñeel wàllub immobilier ca tribunal ba ka nga xamante ne mosoon na jiite États-Unis nag di Donald Trump moom dafa jàpp ne rek ne bi le procès du lenn lu dul wàllub politique te boole ci sax moom mi lee dafa yaakaar ne ni li ñu teg ci ndodam teguñu ko ci yoon benn yoon kii di Donald Trump liñ koy toppee sax moo di ne dafa daal di gonfler valeur ay biam ci anam ba nga xamante ne tegut ci yoon waaye tamit dafa daal di falsifier ay comptam ngir rek ay banque daal di ko lebal koppar gu bëri waaye tamit juge bi nag jot na ko déclaré it juge bi duut na baaram kii di Donald Trump ni dafa daal di amal ab fraude ba tax na sax ñenn ñi jàpp ne ni kii di Donald Trump dafa daal di perte procès bi lee waaye nag li muy def rek moo di ne marqué ay points ci langue politique bi daal di defaraat image am. fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi di leen jaajëfal ci teewlu bi ak ci déglu bi ci seen chaîne YouTube Kabir TV ñu joxante dig daje ba suba incha allah.